أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ne bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof. ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkee la ko jaajëfal mboolem mbokk yi ñuy topp ak fu mën a ne di sant ak a gërëm ci appel yi di sant ak a gërëm ci message yi nga xam ne yéen a ngi ñu koy yónnee di leen jaajëfal bu baax a baax ndax loolu ay encouragement la. ginnaaw loolu mbokk yi tey dañ leen fas yéene ne indil benn secret boo xam ne secret bayre la. mbokk yu bari dañu koy faral di laaj waaye lii secret bayre la boo xam ne secret bayre bu yéeme la di secret bayre bu foor. képp koo xam ne yàlla dafa dogal nga bëgg bayre fexeel ba def ko nii ñu koy waxee incha allah rabbi lii di bayre di nga ko am bu baax a baax a baax. ginnaaw loolu mbokk yi xanaa bala ñuy gën a sori dañuy defate fàttali rek ci yow mi nga xam ne da ngay gan ci pass bi bu fekkee ne abonné go ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te sem vidéo yi ndax sem yi mooy tax sa yeneen meroom man see jot. partage ko say xarit tamit mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ne du ko ci chaîne bi yëpp ay vidéo njëriñ kese la te njëriñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. ginnaaw loolu mbokk yi nga xam ne dañuy bëgg def lu seet wala ñuy bëgg def lu listixaar ñu leen di xamale dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance. moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ko la ko defal mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 foo mën a nekk ci àdduna bi boo ñu contacter incha allah rabbi dinañ la defal listixaar gu leer naññi. bu dee mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi mooy garab yi musxam yi garab yi nga xam ne garab yu am solo la jëm ci wàllu kër ñu leen di wax ne disponible na jamono ji comme niñ koy faral di waxee ci sunuy vidéo garab yi musxam yi day garab yu am solo lool di garab yoo xam ne dafay yokk man yu góor. garab la tamit yoo xam ne dafay dundal walax njaanu góor. garab la yoo xam ne dafay joxe force mooy kattan da ngay joxe bu baax a baax a baax. képp koo xam ne yàlla dugal na nga yittewoo si mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 77 684 28 28. kon mbokk yi xanaa dañuy dikk ak yéen ci secret bi nga xam ne moom la ñu indil tey muy secret bayre bi naka lañ koy jëfandikoo. secret bayre boo ko bëggee jëfandikoo da ngay njëkk bind suy na loolu lun denc lun nëbbu la ci secret bi boo bindee suy na linaas xubbu saxawaati minan nisaa'i bu saxawaat ci ngay am suy na linaas xubbu saxawaati nga bind ko juróom-ñaari yoon daal di àggale aaya bi. minan nisaa'i wal baniin wal xanaatiiril muqantarati mina shahabi wal fiddati wal xayril munzawwamati wal an'aam wal harsi zaalika mataa'u hayaati dunya wallahu indahu husnu maab nga àggale suy na bi benn yoon waaye nag la ma njëkk a wax moom ngay ba mu juróom-ñaari yoon. boo noppee nga bind wa zayyannaahaa linnaaziriin mi ngi nekk ci suuratu Hijri
boo ko bindee moom it juróom-ñaari yoon nga koy bind wa zayyanahaa lin-naashiriin waaye nag boo ñëwee ci sigi muy lii nga xam ne moom lañ yaatal nii da nga koy ubbi comme ni ñu ko ubbi nga def ci sa tur def sa tur waajur wu jigéen boo noppee lii mbokk yi da nga koy def saafara bu la neexee mën nga ko def téere nga takk waaye nag boo ko mënee def saafara mooy li gën nga def ko saafara fexe ba wut parfum bi ñuy wax maa u werd boo ko wutee nga wutaale tuuti tinim muy buro wérngal nga def ci altine alxames gu jot nga fexe di ci laal muy di ci sangu incha allah rabbi di mbokk yi képp koo xam ne yàlla dogal nga ba nga def ko di nga gis ni nit ñi dinañ la sopp cofeel goo xam ne yow duñu am ci yow sago maanaam dinañ la bëgg lool muy bayra bu gàtt waaye muy lu yéeme lool kon xam naa lii mooy li nga xam ne tey amoon nañ yéene partage ko ak yéen di la wax yow mi nga xam ne da ngay gan ci page bi bu fekkee ne abonné go ñoo ngi lay ñaan nga abonné yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar man nga ñu contacter ci numéro bi incha allahu rabbi kon mbokk yi xam naa fii dañuy yem ak yéen ba beneen yoon ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret wasalaamu aleykum wa rahmatullahi